bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina wa xabibina muhammadi wa mawala mbokki daaray xam-xam sëriñ si ak sunu mbokki donga yi salaamullahi wa rahmatuhu aleykum ñoo ngi nuyu mbokk yépp di leen ziyaara bàyyi wunu kenn di leen baalu xaq di leen baal weer wi nga xam ne moom lañu génn muy ramadan noo ngi ñaan yàlla bu mu doon sunu mujjantelu weeru koor laa xasana allahu minka ya ramadan noo ngi ñaan tamit li nu ci jaamu lépp moo xam néew na moo xam bari na ñoo ngi tàllal sunuy loxo borom bi subhanahu wa taala di ko ñaan bi maxdi juudihi wa karami yàlla na nu ko nangul fulal nu ko làqal nu ko fa nga xam ne yàq àggu fa weeru barkeel wi nga xam ne moom lañu tàbbiti muy sawaal ñoo ngi leen ci ndokkeel sawaal mooy weer wi nga xam ne moo njëkk ci weeru xaj yi alxajju ashuru maalumaat muy sawaal korite ak dul qeexda digg ak dul xijja mooy weeru tabaski ñetti weer yooyu ñooy weeru aj yi di leen ndokkeel tim te di leen baalu xaq ci iidul fitri bi korite gi di ñaan borom bi subhanahu wa taala jéggal nu te jéggal jullit ñépp yërëm nu te yërëm jullit ñépp mbokk yi masala mi nga xam ne moom lañu am yéene nafarante ko ak yéen tey mooy masala moo xam ne dafay mel ne mbokk yi dañ ci tàmbali di ci laaj yoo xam ne yu fasante koo la muy woor juróom benni fan gannaaw ramadan gannaaw weeru koor woor juróom benni fan gannaaw bu nit ki woree ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku woor ramadan weeru koor toftal ca juróom benni fan ci korite ci sawaal kooku dafay mel ne woor na jamono xadis bi mi ngi ci saxiixu muslim an abi ayub al ansari radiallahu taala anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man saama ramadana thumma atbaahu sitta min shawal kaana ka siyaami dëhri mu ne ko woor ramadan toftal ci juróom benni fan ci korite dafay mel ne woor na jamono maanaam woor na ak dundam maanaam dañ naan alxasana bi asri amthaliha nit ki bu wooree ramadan jullit bi muy weeru lëm mu woor ko ba mu mat dafay mel ne at mi woor na fukki weer ya at nag fukki weer ak ñaar la kon ñaari weer a ci des bu ca tegaatee juróom benni fan mottali na ñaari weer ya kon at mi boo weeree sa wooru koor ba mu mat nga wooraat juróom benni fan teg ca at mooma day mel ne woor nga lépp ndax ba weeru koor yu matee mel na ne woor nga fukki weer bu fekkoon ne bokkoo ci xeet wi tuyaaba dañuy jële ci weer ci woor fukki weer jële nga ko ci weeru koor wa boo ca tegaatee juróom benni fan say juróom benni fan mooy wecc seen ñaari weer ñoom waaw donte nag tuyaabay fukki weer yi ñetti fan ci weeru koor ñu koy tollaleeg weer du bokk ak ñetti fan ci lu dul weeru koor ñu koy tollaleeg weer ndax lee yoolu
luñ la farataal nga def ko moom nga cay jële bi yoolub loo coobarewu ca yoolu farata moo ëpp loo coobarewu incha allah moo tax alxasana bi xasri amthaliha fa shahru bi xasrati ashhur wa sitta bi sittin kamulat asana fa ida takarrara dalika fi sinin fa ka annama saama dëhra at muñ dugg boo wooree weeru koroñ farataal ci yow gannaaw ba nga teg ci juróom-benni fan woor nga at ma beneen at dikkee nga def noonu beneen at dikk nga def noonu daanaka sa dund gi yëpp nga def noonu dafay mel ne sa dund gi yëpp danga ko woor moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kaana ka siyaami dëhri foofa nag bu dee ci mazhab bi lu mel ne buñ dee jàng muxtasar bu Seex Xaliil ba muy tudd wax ne taamu nanu weer wu ne ku ca woor ñetti fan daal ne sib nañ nag ñu def ko ci ayaamul biid da cee teg ne ka sittin wala ka sittatin min shawwal ni ki juróom benn fan ci shawwal wax ne woor ko dañu ko sib loolu lañ jële ci Malik waroom xam-xami madhab bi ni ñu firee waxi Malik jooju mooy Malik ci kim ko sib mooy koo xam ne xamul nga xam ne yaa jàpp ne woor juróom benn fan ci weeru Shawwal daa war wala boog niñ koy waxee ci wolof maam da ciy gunge weeru koor wi ak xeet yooyu nga xam ne santaan nañ ko naam waaye nag santaane wuñ ko noonu tarif ma ngay wax naan innama kariha Malik siyaama sittati ayaam min Shawwal lidil jahli xam ne jaahil la ak ahlul jafa nga xam ne mën nañoo dem ba jàpp ne juróom benn fan yi léegi daa bokk ci Ramadan kooku lanu sib ci moom mu woor ko waaye nag sibuñ ci laa man raxiba fi siyaamiha lima jaa fihi min alfadl koo xam ne ne weeru kooram mat na moom waaye nag xam na ne woor juróom benn fan gannaaw Ramadan digg nañ ci tuyaaba yu rëy mu woor ko ngir màng tuyaaba jooju kooku buñ nee sib ga kooku taxul ñuy wax ca sib gi tim giñ wax foofu dañ koy wutal ay tënk koo xam ne dañuy roy ci moom wala koo xam ne ragal nañ ne maam bu ko dee woore noonu mën naa jëm ba jàpp ne daa war ba pare maanaam mu jokkale ko ak bisu iid bi toftale ko feeñal ko fas ne jokkale ko noonu sunna la kooku dañ koy sib ci moom ndax tëddewul noonu kon li nga xam ne moom lañu sib ci woor juróom benn fan ci Shawwal mooy koo xam ne dafa jàpp ne woor ko noonu day farata wala day loo xam ne mënta ñàkk lu ci mazhab bi nag moom woor ko ci waneen weer wurul Shawwal moom lañ gën a taamu boo ko dee woor tam ci Shawwal bañ koo jokkale ak bisub iid bi moom lañ gën a taamu dañ naan woor ko ci waneen weer wurul Shawwal moo gën woor ko ci Shawwal ku koy woor ci Shawwal woor ko ci mujj ga moo gën woor ko ci digg ba woor ko ci digg ba moo gën woor ko ci njëlbéen ga alqaraafi ma ngay wax naan Abu Shihab wastahabba Malik siyaamaha fi gayrihi xawfan min ilxaaqiha bi ramadana inda al juhal ne Malik dafa taamu juróom benn fan yooyu ñu woor ko ci waneen weer wudul korite koo xam nag moom bu fekkee koo xam ne li Mutarrif waxoon koo xam ne moom du jaahil mu woor ko ngir xemmem lañ ca diggee kooku taxul ñuy wax donte kooku bu fekkee ku ñuy roy la mu feeñal ko jokkale ko bisu biit bi toftali seen bopp daañ ko sib ñoom ndax ñeneen mën nañ koo gis mu koy defe noonu ñu jàpp ne defe ko noonu wala jokkale ko noonu wala koor gi daa matul ñu am luñ ciy mottali gannaaw baak yooyu ndax
barki dem maa ngi dégg benn cheikh di wax naan réew yi mam ne donte kooku du sénégalais dem nañ ba nga xam ne boo dee koo xam ne da ngay kilifa gannaaw ramadan bu kii bisu karte gi jàllee maam buñ la gisee ngay lekk sax dañuy jaaxle ci yow ngir fanu àgg ci pas-pas bi ñu am ci woor juróom benn fan ci shawwal ndax ka tudd gi ku baax ci sallallahu alayhi wa sallam tudd baatu shawwal ci xadis bi ne man saama ramadana thumma atbaahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dëhri li tax mu taayin ko ci shawwal ngir wayafalal mukallaf mi du ngëne liñ ci diggee dañ koo jegleel shawwal rek nga xam ne pour nit ki man ko am faaw da koy woor ci shawwal bi déedéet wa innama ayyanahu alqarafi mooy wax alcharu min shawwal lil xifa ala almukallaf bi qurbihi min alsawmi wa illa falmaqsudu xaasilun min gayrihi fa yusrahu altaxir jam'an bayna almaslahatayni nee na li tax sharia bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ràññele tudd maam shawwal ngir waaye falal mukallaf mi xam nga boo jógee maam ci koor woor fanweeri fan wala ñaar fukk ak juróom-ñeent saw tàmbulee tàmm woor gannaaw bu fekkee am na loo bëgg a waraat daal ci dal ci saasi mooy gën a woyof ci yow loolu ñëpp xam nañ ko ndax saw yaram tàmbali na ko tàmm loolu tax mu tudd shawwal rek waaye ñu xam ne maqsuud ma mooy lañ ca diggee ci ngëneel ak yiw nga woor ko ci shawwal ak nga woor ko ci waneen weer wudul shawwal ñoo ci yam boobaa nag bu dee lool nag am na ci te woor ko ci shawwal mën naa jur mbir mooy mën naa dem ba nit ñi jàpp ne day farata wala day lu bokk ci ramadan am ci pas-pas yoo xam ne gërëmun ko ñu yoonal ci yow nag kon nga yéexe ko bu ko defee ñaari maslaxa yépp maanaam mooy du tee ngëneel lañ ca digge woon danga ko mën a dab te lañ doon bañ dootu am abu muhammad al-shabibi ma ngay wax te alxataab moo ko toxal andi ko ci mawaahibul jalil ne innama kariha malik maxaafata an tulxaqa bi ramadan wa amma rajul fi xaasati nafsihi fala yukrahu lahu siyaamuha loolu mooy li tolloog li mutarrif waxoon rek ba nu leer loon ko da cay teg ne wastahabba siyaamaha fi gayri shawwal li xusuli almaqsuud min tadaahufi ayaamiha wa ayaami ramadan xatta tabluga hiddat al ayaam kama qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam man saama ramadana wa addaahu bi sittin min shawwal fa ka annama saama addahra kullahu wa siyaamu shahri ramadan bi 10 ashhur wa siyaami 6 ayaamin shawwal bi shahrayni fa daaka siyaamu sana wa maxallu tacyiiniha fi shawwal ala taxfiif fi xaqi almukallaf liictiyaadihi alsiyaama laa li taxsiisi xukmiha bi daalika id law saamaha fi casri dil xijja lakaana daalika axsan li usuuli almaqsuud maa xiyaazati fadli alayaam almadkura wa salaama mimma ttaqaahu Malik Shabibi mu ne Malik dafa taamu sopp ku koy woor mu bañ koo woor ci shawwal ngir bu ko wooree ci beneen weer wudul shawwal tim lañ ca jubloon ma muy maqsuud ma ci borom bi subhaanahu wa taala fulal ko maanaam bis yooyu mu woor muy juróom-benn fan yi ak bisi ramadan yi bam tolloog ba yool ba tolloog woor limub at yépp bu fekkoon na daa bokk ci waneen xeet wudul al umma al muhammadiya tontu loolu al Qaraafi andi na ko ca al-Zaxira ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko woor ramadan toftal ci juróom-benn fan ci shawwal dafay mel ne woor na jamono mi yëpp asobi bi tekki ne bu wooree weer ko rek mooy toll fukki weer
mu waraat juróom benn fan mu tolloog ñaari weer muy fukki weer ak ñaari kon mooy at mi bu ko dee def maam ci dundam gépp kon day mel ne jamono yëpp muy dundam gépp da ko woor mu wax ne ràññale gi nga xam ne moom la ko sallallahu alayhi wa sallam mam tudd sawaal loolu ak woyafal la rek ci xàqi mukallaf bi ci mukallaf mi ngir tàmm na koor gi waaye nag du dafa jagleel loolu ñu ci digge ci yool ak fulug maanaam bis yi da koo jagleel sawaal nga xam ne bu sawaal xasee jeex faat na déedéet tëddewul noonu de sabi bi tekki ne bu fekkoon na sax woor na ko ci weeru dil xijja muy weeru tabaski juróom-ñeenti fan yi ca njëkk nee na mooy gën a rafet ndax lañ maqsuud mañ ci jubloon mooy mën a am yoolu koor at ñëpp dana am ceetim mu amaat beneen loo xam ne mënees na ko tuddee buuñaa muy xam ngeen ne bis yooyu am na lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul yenn bis yoo xam ne jëf yu baax ngi kii ngeen li nga xam ne moo rot ci alxasru min dil xijja xam ngeen ko bu ko defee dana mën a lañ dige woon ci woor juróom benn fan gannaaw ramadan dana ko am leen luñ ko ci dolli ndax bisim ko woore ceeti mucc ci li nga xam ne moom la Maalik doon wattandikuloo ba tax mu ne sib nañ ko bu demee ci alxaarida sax moom dafa wax na day wax naan waslu sawmi bi awwaali sawaal makruhun jiddan nee na jokkale maam koor ci njëlbeenu sawaal wari teg ca nee na loolu taamuwun ko lu ñu sib la lool ndax nit ñi mën nañu dem ba jàpp ne moom jàpp ci yeneen yoo xam ne tëddewul noonu mu tàmbali ci wax ci loo xam ne nag sénégalais moom dañ koy wax li anna naasa saaru yaquluun tashyi'a ramadan ndax ne nit ñi ngi tàmbali wax naan gunge ramadan bu dee ci wolof yi moom loolu la ñuy wax damay gunge ci ramadan du lu ñuy teeru du lu ñuy gunge nan ko xam wa kama la yutaqaddam la yusayya ne tudd xadis bi ne wa man saama ramadana wa sit ayaam ka man saama dahra qathan li xawlihi man jaa bil xasana fa lahu asru amsaliha mu wax ne ku woor ramadan ak juróom benni fan moo xam juróom benni fan ci shawwal la ne wala ci dil qiyada la ne wala ci dil xijja wala ci muharram wala ci safar wala ci rabihul awwal wala ci rabihul thani wala ci jumaadul ula wala jumaadul thaniya wala ci rajab wala ci shaaban moo xam nee na koo ramadan teg ci juróom benni fan gannaaw ba nga waree daal juróom benni fan nee na mel nga ne ku woor at moom qatan ndax man jaa bil xasana fa lahu asru amsaliha moo tax mu ne kaana min shawwal aw min gayrihi ne wa innama kaana min gayrihi afdal wa min awsatihi afdal min awwalihi wa hada bayin wa huwa axwatu lilshariha wa adhabu lilbidaa ne woor juróom benni fan yi ci lu dul ramadan ci lu dul shawwal moo gën woor ko ci shawwal boo ko dee woor ci shawwal te woor ko ci mujjug shawwal moo gën woor ko ci digg ba woor ko ci digg ba moo gën woor ko ci njëlbeen gi ndax loola moo gën a wóor axwatu li sharia ba nit ñi mën a bañ a boole ci ramadan loo xam ne bokku ca nga gën a sori tim maanaam biddaa ca tim ci ngay gën a yéege tim ab coona ndax koor gi booy doo ko woor yi wooraat moom dagam tàmm nga woor du metti loolu am na ci yenn sala yoo xam ne dañ koy tudde noonu mu teg ci ne ibnu mubarak ak Shaafi moom dañ ne annaha min awwali shawwal ne ci awwalu shawwal rek lañ koy woor dañoo jàpp ci zahiru xadis bi rek tudd gi mu tudd saal ne ci shawwal rek la mu ne walastu araahu ne gisuma woo noonu bu dee ci madhab bi moom li ma waxoon tudd gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd shawwal mahmulun ala anna taxsisa sitta bi kawniha min shawwal li mujarradi taxfif wa taysir li suhulati siyam fihi bi i'tiyadihi fi ramadan wala shakka anna sawmaha fi xasi dil xijja afdal min sawmiha fi shawwal ala gayri wajhi al karaha
borom alxaarida tekki wax ni walaw alimtu man yasuumuha min awali shahri wa malaktu l amra addabtuhu wa sharatu bihi wa anna ahlal kitaab bi misli hadihi lfi'la gayyaru diinahum moom na xaw naa tataloo nee na bu fekkoon ne xam na ku koy woor ci njëlbeenu sawaal te mu doon moo koo xam ne moo yilif moo doon kilifa gi nee na kooku dana ko yar maam fitnaal ko ndax nee na ahlul kitaab ci loolu rek ci lañ dem ba soppi maam seen diina ji ba boole ca lu ca bokkul kon loolu nañ ko xam kon nañ xam ne woor juróom benn fan ci gannaaw ramadan woor juróom benn fan gannaaw ramadan gannaaw bu sa woori koor matee loola lu ñu taamu la luñ taamu la ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe waaye tudd gi ku baax ki tudd sawaal tim du taxsiis ne ngëneelul woor juróom benn fan dañ koo jeglee ramadan rek dañ koo jegeel sawaal rek déedéet waaye loolu taxfif rek la ci xëy na ku ko bëgg a woor mooy gën a jàpp ni ci yow waaye du tee bu ko wooroon ci waneen weer bu bokkut ak sawaal du tee mu baax bu ko dee woor ci sawaal tim bu ko waroon ci mujj ga du tee mu baax bu ko waroon ci digg du tee mu baax bu ko dee woor tim bu ko toftalee du tee mu bu ko tàqalee du tee mu baax nanu ko xame noonu ni ko mbokk yi doon laaj ma ne su ko tàqale man ngaa woor ëllëg bu fekkee woor ju wula nga noppalu ba keroog maanaam muy mat ñoo xam ne tim juróom benn fan yi jotee wut ak dara ak ramadan naan gunge ramadan ni ko nit ñi de passion ramadan ca ramadan la yutaqaddam alayhi wala yusayya am loo jiital moom loolu am xadis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ko di ko tere moom tere gu leer nañ ñi am na leneen lu ñu doon laajati mooy koo xam ne xëy na daa yore woon bori koor ci ramadan bi daa yore woon ay bori koor ku yore ay bori koor da ngay fay ba pare ba sa ramadan mat bu fekkoon ne koor gi dañ koy yore ñeenti fan da ngay fay ñeenti fan ya ba mu mat da nga xam ne sa koor mat na ndax wa man kaana maridan aw ala safar fa iddatu min ayyaamin ukhar bu so koor matee nag gannaaw ba nag nga doog a teg juróom benni fan ndax xam nañ ne sax maanaam coobarewu ci koor njëkk ngay fay loolu la taamuwoon ko dañ koy sib boo yoree bori koor da ngay fay ba pare looy coobarewu dool koo coobarewu juróom benni fan yi tim am ñoo xam ne naan naa fay ci sawaal bi ndax ma mën a gunge moom lu waxi dara loolu nañ ko xam kuy fay ci sawaal bi tam da ngay fay say bis fay ci sawaal nag bëgg nañ ko am ndax fay moom dañoo bëgg maanaam nga gaawe ko donte fii ba Shaabaan ma ne si fay waaye fay gi moom dañoo bëgg nga gaawe ko boo fayee ba par nag moo xam ci sawaal nga fay ci waneen weer boo fayee ba par nag ngay wóoral juróom benni fan bu ko defee mu mel ne nag insha allahu taala bi fadlillahi wa karamihi mu mel ne sa at mi yëpp woor nga ko boo dee def nag moom sa dund gi yëpp ngay def noonu day mel ne jamono ji yëpp da nga ko woor ndax bis yi dañu koy ful al xasana bi xasri amsaaliha man jaa bil xasana fa lahu asru amsaaliha kon loolu lañu jubloo leeral incha allah taala du ci manqué xëy na daanu ko dabaatal wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin